Assalamu alaikum wa Sénégal, assalamu alaikum wa Kédougou. Yéen ngi ci sen 4e numéro chef d'entreprise. Tay nak ñu ngi ci suñu grand fleuriste bi nek fi ci région de Kédougou, kok moy kan monsieur Omar Bienquinze. Bëgg ngeen xam li nek ci biir, alors top leen ma. Voilà, ñu ngi ni ci suñu jardin bi, ci jardin au grand fleuriste bi nek fi ci région de Kédougou. Légui dañuy and ak mom, ñu dem poser ko quelques questions, mu répondre pourquoi mu am passion bi, lutax fi bir Kédougou. Dañ dem mu tontu ñu ci suñu ay questions. Da melni man gazon la fi seen ni dé, hein? Waaw, parce que pour le moment, nga affaire yi dafa xawa difficile touti, surtout kuy amé gazon, c'est pas facile. Kédougou dafa tang. Donc motax ma indi un chantillon pour wonné wa Kédougou, pourquoi pas ñun wa doomu Kédougou am duñu am courage ñëwaat ci suñu dëkk jéma bokk ci ñi di développer suñu dëkk parce que sans nous duñu du kenen moy ñëw dañu défaral suñu dëkk hein parce que fi sama quête lay katan la def ak ndimbalu yalla vraiment monsieur le maire man koy sante de passage parce que moi m'a fait au niveau de Mbour fait que ma ci ben hôtel après ci la ma wo laaj ma ma expliquer ko après ci la fexé ba indi ma fi mais après bima indé fi ma xamné né duma fi nek di xaar kenn sama métier fa ma woné ko fa ma def sama kettu lay katan mo waral ma bay biir dëkk ba élancé wu fi té yalla dimbalé na ma fi yalla defa def man mako mom waaw donc mo waral ma commencé fi donc fasiyene nak mu law waaw légui monsieur Bienquinze man dama bëggoon xam pourquoi nga quitté Mbour ñëwaat Kédougou ñëw def li ni yépp pire Kédougou lan moy say rêve lan moy say ambition ci lool donc lolu soma ko laaje dina la sawara tontu parce que sama rêve la won quoi parce que dama gis Kédougou ma juddo Kédougou fi magé Kédougou bo am yenn âge yi ma xamné né comme ko janguma école il fallait ma génn outil métier té dama don ñaan yalla ak métier bu mënta don suma démé outil ko aussi suma fi ñëwaaté ma exploiter ko sama dëkk parce que yag na Mbour alhamdullah ñaar fukki at ak juroom ñaar am na ko ci métier bi donc bima démé bo yalla dënk ma xam xam bi ma liggéey Mbour machallah bayina fo sama tour mo waral nak ñu né bala nga lax jaay lax lek mo waral ak dimbal monsieur le maire bima proposé pour ñibisi fi téguma ci ben bat parce que dama xamné ni fi may indi fi la soxla wol kon dafa melni ñaan bu andak amin ñaan bu andak amin mo waral ma ñew fi wax deug yalla buga gor gorlu buga won nit ñi ne pourquoi pas ñun wa Kédougou lepp lu wa nord di liggéey rek ñun on a les capacités de le faire ci kaw suñu amé ku ñu jappelé parce que aussi mënu ñu avancer sans gaay duñ la jappelé ci côté parce que du gis ngeen li ngeen fekk ni li ci suñu doolé la wax deug yalla man ak sama grand frère ño kolo kolo xam nga takalé bo yalla denk ñu ni bo taxna tay amul ben chèvre bu mu na ñew dima yakal samay gantax parce que même bo bëggé liggé té amo sécurité aussi do mu na dem té am nañu jafé jafé aussi ci ay ndox ak yoyu mu na gëna yaatal mais il fallait mo am ay moyens aussi fi fu mu tonni lepp lu ngeen fi gis rek ci ngir yalla ak suñu katan amna place bi légui mais moy ma gëna pour mëna lancer wu lolu mo xawa déssé wa deug yalla merci beaucoup monsieur Bienquinze mais gis na ni nek yoro fi rek ay fleur pour orné yoro fi fleur yu orné kessé gis na ni yor nga fi yenen plante yo xamné dañuy servir ci autre chose n'est-ce pas mën nga ñu expliquer plante yi ma ngi fi sé ni papaye bi voilà xam nga papaye aussi daf ci bari ay variétés daf ci bari ay variétés mais man toujours demay tamu ay variétés yo xamanteni Kédougou c'est rare ñukoy gis parce que
dafa ñu xaw a sori tuuti léegi il fallait que ñu nandal nit ñi ne lépp luy meññ noor kee dugg lay ëppee parce que ñun ñoo leen ëppale suuf bu baax fop liggéey naa au niveau de Mbour ay ati at li ñuy jëmbat ak li ñuy mélangé il fallait nga def ci fumée bu bari parce que seen suuf dafa saf xorom donc gàncax buy sax ci xorom waxuma la nag boo ko indee foo xamante ni muy loolu voilà donc kee dugg du caakin ne suuf bu normal la ñu ñàkk li ñu ñàkk mooy compétence compétence parce que nit ki aussi avant ngay dugg ca dara dañ koy bëgg même sa soxna soo koy takk ñuy takkal la ko par hasard nii rek su dugg see ci kër gi muy loolu voilà donc man lii sama amour la de un donc daanaka sama aduna yëpp lii laa njëkk jiital d' abord wax dëgg yàlla sama patience la te wax dëgg yàlla ci lay dundee ci lay dundalee sama njaboot ci lay jàppalee ñeneen ñu ma tane aussi voilà monsieur bien 15 j'espère que sa amour boobu sa rêve boobu sa don boobu laa mën a wax sax j'espère que limité woo ko ci yow kese yaa ngi koy partager ak génération future bi parce que fii kee dugg dañ koy soxla n' est ce pas surtout ça ci li ma gën a indi sax ci li ma gën a indi su ma la nee du xaalis du leneen damay wax lu ma neex rek mais ci li ma gën a indi sax loolu ci la bokk dafa bokkoon ci sama rêve parce que au niveau de Mbour ku ma xam tey au niveau de Mbour wocc naa fa ay xale yoo xamante ni tey machallah ñu ngi ci hôtel yi di liggéey bu weer dee ñu fay leen te wax dëgg yàlla yàlla dafa def ci sama loxo lañ jaar ba nii ma monsieur le maire jël see avant loolu sax fekk na ma tasaare leen parce que des fois damay liggéey ay hôtel ñu ne ma donc il fallait nga utal ñu ku ñuy defal ay entretien ak yooyu ci sama xale yooyu may formé pour bu ëllëgee parce que nit ki da ngaa war a sóoraale sa ëllëg ëllëg mun naa dem ba jeexal mais su ma jeexalee na am ñeneen ñuy jël relève bi donc loolu laa ñoo xool ay xale yoo xamante ni dama leen fekk jànguñu école jànguñu métier dañuy xëy di yore ay lance pierre di dugg fu ne su ma la gisee ma woo la donc comme ay tuutànk yi xale yi ngay gis fi ñu ci bari ñoom laa njëkk xam ko seen waajur parce que dama lay laaj yow luy sa liggéey après ñu ne ma defuma dara ak yooyu ma ne ko non tu es encore très jeune waaw il fallait nga jàpp ci dara y' a pas de show métier lépp loo gëm rek bu yàggee yàlla mun na la ci jàppale noonu lay def ba laaj ko est ce que bëgg nga li parce que aussi nit ki mënoo ko dugal nii rek te amul amouram il fallait nga xool ba xam am kii am na amouram wala amul amouram ça aussi c'est voilà c' est important far yàlla nag wax dëgg yàlla sama xale yi yu ma jot a kiyel waa formé seen waajur yi après sax ñoom ñoo mujje kontaan dañuy ñëw ba sama kër ne ma wax dëgg yàlla félicitation suñu doom bi dugal nañ ko fii nangul dugal nañ ko fee nangul mais depuis seet nañ ne depuis bi ñu nekkee Salokho alhamdulilah te machallah ko barikàlla yàlla dafa def man sama xale yi nekk si man yëpp yàlla dafa def seen dund sax man maa ko gérer su feebare maa koy faj parce que bugguma ñuy wàcc muy ñuy naaje xëy ak yooyu dañuy nekk sur place sama kër la ñuy nekk dañoo yor seen nekk ma jox leen lépp li war sama diggante ak ñoom su heure bi xëyee damay ànd ak ñoom ñoom des fois man su ma amee lu may def sax ñoom dañ may jiitu fii su ma ñëwee ma fekkaat leen fii donc dama bugg a formé futur boo xamante ni bu ëllëgee lii day law kee dugg parce que bugguma koo tàmbalee bonopi mu yem fii damay fas yéenee mu law sama yéene su ma ci yàlla la jàppalee dama bugg kee dugg suñuy tànnate ci jardinier ñu boole ci waa Kédougou. Voilà ñoo ko déggandoo monsieur bien 15 ñu ngi lay remercier di la remercier bu baax gis nañ ni liggéey bi tu le fais par amour defu ko parce que xaalis waaw comme ni mu ko waxee xaalis tax ñëpp di liggéey mais tout d' abord amour bay jiitu lépp d' abord. Voilà léegi monsieur bien 15 dañuy ànd ak yow nga présenté ñu li nga fi yor ci fleur ak ay garab. Donc bii ngeen jàkkaarloo nii c' est le yuka waaw bii moo tudd yuka. Bii nag maanaam fajul dara parce que kii de décoration la rek waaw waaw décor la bii ci kanamam nii palmier dacce la tudd dacce maanaam daal ñun ci olof buñ koy wax mooy palmier tandarma
gendarme bi ñi lek ni ci wéru koor mo nek ni. OK. Voilà. Inchallah. Oui. Donc bi nekkat ni ci kanamam c'est le canard rouge. Waaw, ki mom pour décoration la aussi. Waaw, ki mom pour décoration la. Ki pervenche la, pervenche la tudd. Pervenche mo andak palmier voyageur. Voilà, ça c'est le voyageur. So déggé palmier voyageur manam bi la. Manam bo gisé ñu wax ko le voyageur parce que day dem ba ay 7 mètres de hauteur bo ay 8 yoyu. Donc machallah mo tax ñukoy wax palmier voyageur. Voilà. Bi a Khalifa la tudd quoi. Waaw. Bi tamit a Khalifa la momit c'est fait pour des décorations. Bi ci sen ginaaw nonu c'est le yuka combi. OK, bi nak moy ban bi moy seni. Bi mom bi moy épine de Christ. Épine de Christ. Waaw, boy deug épine de Christ. Dafa am ay façon façon nak amna bu jaune amna bu sewam quoi épine de Christ bu diji dafa am am bu sew bi buñ démé bënalé dina len ko won déjà mu ngi nélé quoi voilà donc yi ay coco chené la coco chené waaw coco chené ça ça vient du Bénin ça vient du Bénin du Bénin waaw qui li ay cococho ay cococho yu joge ci benen rew la quoi gissou mok suñu cococho sax duñu bok couleur même gis nga comme ni tige bi melni su dom bi démé boy jour aussi dom bi day jaune day jaune comme ni ngay gis ni ki bi jauné né non lay continuer waaw donc fi ay mango la ay mango ñu jëlé au niveau de poutre bokul ak mango yi nekk non non bokut okay. Ak mango ordinaire okay, mango yi mom fi mom amul ben bu ndaw amul okay. Ben dom bu ndaw parce que ñun dañoo fokalé ñun dañoo fokalé ñun voilà dañoo bëgg affaire xam nga machallah voilà mango yi bu ñoré dina fi donc voilà donc pépinière mango poutre ngi ni mango poutre wa mango poutre amna kent am papaye am des différentes sortes voilà non voilà donc mom suñu défé pépinière yi ci po sachet yi ndaw yi ngay gis gis nga po bi fi lañuy tambalé bi tamé fleur waaw li yépp c'est pour des décorations doxé ak yoyu quoi voilà, manam sa bir kër sa alignement kër wala sa allé bâtiment mu nañ la ko décorer bu mu ag sa buntu keur okay. Qui pour ay décoration de xéla okay. Donc waaw légui après pourquoi gis nga bañ nañ ko sabo man duma ligué sachet yu ñuul yi remarqué na lool pourquoi pas que duma ko ligué ak mom gis na né bi mo ci upp importance té bi dina ci bok ci ñi di défar environnement bi lu gaay sandi man ma jël ko indi djel ko exploiter ko te dina ma amal njeriñ manam yo soxla ko dal wa man soxla na ko bu baakha bax sa bañ na ko demay djel taxi moto taxi dem ba fiñi touré fele di ci for lu bari def ko ci taxi bi diko indi li gaay di sandi rek lay for wa bidon bu jeune moy l'essentiel lepp lu plastique te buma xolé ne mu na ma amal njeriñ rek man duma ko romb mais bi nek sa ginaaw nak ay citron tayti la tayti bokul ay nek fi non non bokut ak suñu citron yi ndaw yi parce que bi day mag day diggi et puis day ponkal quoi ah machallah da bari ji quoi so xolé suñu citron bi ak mom sax même sen feuille dañuy outé bu fekkene xamoko nonu sax dañ koy tek pompe le mousse wala ak yoyu te fekk du mom voilà donc li citron de tayti la quoi Voilà, Omar, j'espère que nous avons des clients, n'est-ce pas? Nous avons des clients qui sont venus de Dieu, n'est-ce pas? Alhamdulillah, je suis sainte Yalla Bouba parce que nous avons des gens qui ont des gens qui ont des gens qui ont des gens. Donc, je suis sainte Yalla Bouba. Je ne suis pas sainte Yalla Bouba. Je ne suis pas sainte Yalla Bouba.
mais tamit duma la né mangi am ay client comme parce que client boko déggé moy manam bu doyé côté société wala jaru ay entreprise bu dé ñom jaar ñoo ñalay song la ci ngay mëna gis sa bop par rapport ak bu dé par kenn manam ku melni élage mo ñew jënd ñaari amarante ben croton ben alamanda donc yoyu mang ci gis au niveau ci kër yi aussi wax deug yalla mang ci sante yalla parce que ay kër yi bari bir ké dugu fi machallah man mako a mélanger mais dafa dess quoi dafa dess parce que de un fi ma nek dafa lakku donc mo waral fum toni suma né duma sante yalla demay wax luma neex rek mais ligéy bi comme niñ ko bëggé dafa dess quoi demay ñaan wa dëkk bi ñu xamné né sen dom ñona variété bu nit soxla bul téla yakamti dem folé essel jaar ci omar boko waxé tour bi ak variété bi nga soxla amana ding ko fi gis parce que façon variété bu né dina ko jéma indil wa ké dugu nañ xamné né sen dom amul lenn du ko fi taxa ñew budul ma bok ci ñi di développer ké dugu lol kessé moma ñor nañ gorgorlu amna carasol amna des papayes solo amna ay mandarine amna citron tahiti amna ay pamplemousse donc j'ai pas mal de variétés té façon mango bu nit bëgg rek ci ay mango yu mak ci ay variétés inshallah bu fi ñëwé dina ko gis ki dina ko won bu mu tek ci botam inshallah mais Omar gis nañ ni sank bu ñuy dugg ci dañ ñëwon ni dañuy ñëw ci fleuris ma dogu ma ñëw ñu ñëw ba ci porte bi fekk fa ployé da naka yow yémo kessé ci ay fleur ya nga yéggu ci yenen tamit n'est ce pas wa parce que poulailler mok jardin ñoo marié ay dom bay lañu donc poulailler bi déjà que mang ci njeriñu touti mang ci lek ci ginar yi mais fan mo op bénéfice fumé bobu nga xamantene ni caché ginar yi lepp lu ginar yi di wacc ñukoy génné duñ ko perte moy ñëwaat fi ci gantax yi bo gisé bi naat ba melni bul falé li da ci bok ta parce que dañuy bolé fumé bi fumé ginar yi ak souf ñu bolé ko def ko ci sachet comme ni mala woné sachet yi suñu pépinière la au lieu que may dem ci Allah be di forat ak yoyu muna fi tib lepp lu fi joggé rek déjà que dina gëna permettre pour sama poulailler du am odeur parce que ñun chaque semaine rek dañuy dindi cop bi tek ko ni changer wat benen cop wa cop bobu ñuy jël diko génné ñun après duñ ko génné sandiko mais dañ koy génné diko jëfandiko muy lo xamanteni def ñuy jurat lenen moy manam ni mala ko waxe du gis nga ni gantax yi naté machallah donc poulailler mom toujours dafa wara and ak jardin parce que déjà inimité bi da ci ba gis nga kër gi fi au mois d'avril sax so fi ñëw da ngay gis ginar yi machallah amuñu ben problème tangor parce que amna gantax donc mo waral poulailler moy and ak jardin mo waral ma am système bobu def ko nga xamanteni ni wax deug yalla daf may aidé ci lu bari monsieur Bianquias gis nañ ni yor nga fi différents fleurs yo xamné voilà fleur yi bari nañ fi dal machallah ay fleur yi rafet am ay parfum yu neex et aussi deg nani dañuy waji aménager suñu jardin public bi moy jardin public ko kédugu j'espère que ni mën nga bokk ci ñi xamantene dañuy aménager li bi jardin bi ci fleur n'est-ce pas parce que am nga ko fi ba mu bari machallah lolu mom sama yéné la soxna ci soma ko lajé dina contente pour tontu la tellement que en tant que domou kédugu pourquoi mañi bisi pour ñu baña tumuranké di dem di jëlé ji feulé bo au nord di ko fay xaaliss bu bari ak déplacement ak yépp donc man pour ma mëna éliminer lolu mo waral bima monsieur le maire waxé ni pour ñi bisi ké dugg ma gëna sawar té suma sañon
lepp lo xamanteni ni dan nañ fi joggé di dem di jëli ay wa nor ba lolu mën na ñak parce que ñun doomu kédugu ñu ngi fi nous sommes compétents li moy suñu liggéey ku fi duggu ci xamna né li tiaxané wumako donc man kuma denk jardin bi dina gëna contente parce que pourquoi fi mu nek ci kaw yoon bi la fofu damay gëna mëna lancer sama bop donc suma sañon tay wax deug yalla yalla nak moy dogal mais suma sañon jardin bi dina ko gagner pour gëna mëna woné sama bop voilà suma sañon wax deug yalla avant ñuy jëli fi ku dëkk côté nord ba té ñun doomu ké dugu ñu ngi fi té dañu sacrifier wu daldi wacc lu bare bare parce que ku xambour xamna né fofu deuk tourisme la affaire bi def fay dox bu baax mais man dama baye lepp comme nima la ko waxone sank signe djel ben topuma xaliss bi rek suma topone xaliss bi rek amana ko duma ñew kédugu mais dama xamné né kédugu dafa nek ci sanké ma bok ci doomu kédugu mo waral ma téla djel sama bagage djel sama famille yépp indi len tok won wa kédugu né sen doma ngi fi li ngeen di jëlé wa nord ba ak yoy mu na baña ñak légui déplacement bi avant say gantax di yex ci day lax di sonu fi da ngay ñew jël ko légui dem jëmbat ko légui sa kër donc yaakar na né def na sama kettu lay katan légui limay xaar moy ci autorité surtout nañu gessu ñi bëgg liggéey nañu gessu ñu bëgg liggéey parce que nous on a envie de travailler on a envie de travailler té ki ñu gis xamna né duñu yendal duñu fananal xam nga donc fum toni heure bi nga xamanteni len yenn say 9h lañuy wacc suñu démé dañuy sangu rek nan ata lol ak deuxième tudd nga 7h du matin yang ci sa jardin nañu gessu ñi bëgg liggéey té amuñu katan parce que ñun kuñu pousse ñu tak kuñu pousse rek ñu tak voilà donc dama len di sante bu baakha baax té di ñaan yalla nañ ma jox un champion ma daf ko parce que aussi nit ki doko mëna xam fi ak yurndu wolu ci biram xam nga donc man j'aimerais bien wax deug yalla ñu jox ma jardin public bi ma wonné wa kédugu sen doma ngi fi té mëna liggéey comme ni wa nord di liggéey paré que ni monsieur le maire sa xarit la monsieur le maire donc ñoko déggando j'espère que ni ding ci tek sa loxo omar ngi fi ay fleur am ngi fi donc j'espère que ni ding ci tek sa loxo ding ci def sa kentou lay katan inshallah comme ça ñu mëna ragné ligéyu omar ci biir dëkk bi inshallah merci beaucoup monsieur bienquinze contane nañ ci yow contane nañ ci sa jardin def won nga ñu ay yu bess ci biir kédugu gis nañ fleur yu rafet xamal nga ñu lo xamné aussi xamuñu ko won machallah ñu ngi lay ci remercier bu baaxa baax naka nga gisé suñu ligé bi ñun wa kete job t-shirt baangi ni kete job bi nga wax touti ci kete job bi nga expliquer ñu naka nga gisé suñu initiative soxna si lolou sama ko laje dina la sawara tontu lol ci lolou sen présence li ma ñëk frappé moy en tant que ay doomu kédugu ma ngi soga gis des gosses à leur âge là am compétence bo xamanteni ñi ku len xam xamné né dañu fonk kédugu dañu am idée pour liguel wa kédugu parce que kou baye sa liguey yep ñew bo jardin omar taxna sori da fatal essence am ñu ñew waxtaan ak man lima len di wax ne dal moy ku japp ci wa kete job ku len top top nga ci tank bu baax ku len baye nga tank bu baax dama bëgg ñun jeunesse ke dugu bi ñu gëm suñu bop comme li wa kete job di def nañ len topando nit soy topando da ngay topando lu bax waaw bul topando lo xamanteni amul avantage yen man ak yen mun nañu dugg ci ben pirogue parce que li ma gëm lolou la gis lu dépasser lolou sa yen gëm yen waket job donc dal dama len di ñaanal yalla jëmalé sen yene bi bof fu ngeen ko bëggé ab yene bu amul app té inshallah
yalla néné ku def dara ma defal la dara bu len ken décourager lo japp len fu ngeen japp ci kaw ci kanam. Voilà, danaka suñu émission baangi tiré ci fin bi. Duma paré nak té remercier wu ma suñu partenaire yi moy Aïdara et frères, ñu ngi leen di remercier ñom ñoo tax tay émission bi am. Voilà, ñu ngi leen di remercier bu baaxa baax, di remercier suñu caméraman bi aussi Eljo, di remercier ñi ñu accompagner, ñu ngi remercier ñepp ci nekk derrière Kedjob, di leen naan aussi ba benen yoon ci kenen ko xamne mu ngi développer leneen bir Kédougou, kenen ko xamne xamoo leen ko won. Voilà, ñun dal on est là pour vous, yobul leen fune bir Kédougou. Allez, à la prochaine inshallah. Merci beaucoup.